salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen indil benn secret bu am solo bu jëm seen wàllu diggante yi ndaxte bu ngeen gisee chaque jour may sonn di leen jox ay secret seen wàllu diggante yi dafa fekk ne boo jëlee téeméer mën naa wax ne juróom-ñeent fukk yëpp maanaam boo jëlee 100% 90 yëpp jafe-jafe couple la ñu am moo xam ñuy sëy ne si ay difficulté ñi nga xam ne dañuy nekk sax bëgg a sëy nekk si ay jafe-jafe loolu moo tax ñuy sonn di leen jox secret yi waaye di leen ñaan rek ngeen di ko def si lu neex yàlla te maa ngi ñaan képp ku nekk lépp looy def fii rek te am si yaakaar yal na yàlla nangu ko lépp loo xam ne daal nekkul lu bon luy lor nit rek lu fi waaye def yal na ko yàlla nangu incha allahu rabbi kon tey secret bu laa leen indil lu dama doon faral di def weer bu nekk rek ma leen di jox lu tolloog semaine ay secret yu jëm si wàllu diggante yi kon tey secret boobu laa leen fas leen indil comme li ma leen wax rek da leen partager vidéo yi di dimbale ñi nga xamante ni tey amuñ occasion pour di seetaan yenn vidéo yi te ñu ngi si ay jafe-jafe su ko defee képp kenn ku nekk rek mun naa jël mbir yi comme ni ñu koy joxee mu defal ko boppam incha allahu rabbi maanaam taxu ko difficile secret bu yomb la jafewut képp ku gis dina ko mën a defal boppam incha allahu rabbi li ngeen war a njëkk a def mu ngi ñëw seen écran muy benn xawaatim waaw xawaatim bi muy xawaatim bu am solo waaye nag fi ngeen gis numéro téléphone bi nekk fi foofu du dara li ngeen gis mu entouré carré bi maanaam xawaatim bi si quatre côtés yëpp même tur bi moo fi nekk maanaam li benn talsam la talsam bi mu nekk si quatre côtés yëpp maanaam am na ñoo xam ne la yónnee message naan la gisuma kii bu baax fi numéro bi nekk nii fi zone fi fu mu nekk li nekk si côté yi rek ñoo fi nekk léegi si digg bi li benn yoon nga koy bind xaatim bi benn yoon nga koy bind si digg bi nga bind fa yow mi bëgg sa tur ak turu ki nga bëgganteel moo xam sa jëkkër la sa jabar wala ki ngay bëgganteel daal bëgg koo takk wala yu demee noonu wala bëgg mu takk la yéen daal yéenay xool léegi su ko defee su paree da ngay tëj mim bi mim boobu nag fa ngeen dugal seen tur yi bu fekkee ne benn borom kër la koo xam ne chef de famille la wala koo xam ne si dafa bëgg jubale ay famille mun naa bind turu borom kër gi si kaw wala turu ki nga xam ne moo féete kaw si kaw ñeneen ñi mu def leen si suuf su ko defee su paree nga jël loolu noonu day nekk téere nga jël téere bi lem ko dégg nga def ko téere di ko takk dégg nga mën nga ko takk sa ndigg wala bul neexee tam nga ko def muy ànd ak yow ba léegi nit ñi naan takk mooy muy ànd ak yow bu fekkee ne nekkoo ko xam ne da ngay takk mën nga ko def sa poche wala sa pochette wala sa sac léegi su fekkee ne yàlla mënuloo na la ko ngay wirda astaghfirullaha téeméer allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim mi salatu ala nabi téeméer yaa latifu am na ñoo xam ne yaa latif la ñuy wax yaa latifu la yaa latifu nga def ko 1935 nga def talsam bi ahlal machine xakkana sabin qaxtaray chin leer na dafa gudd waaye noonu lañ koy liire maanaam da nga koy def 129 wirde bu fekkee ne wirde bi day métti ci yow da ngay jël sa tur ak tur ki nga bëgganteel nga isaab ko maanaam nga calcule la ko chiffre bu mu lay jox maanaam mun na laa jox 100 200 1000 900 wala lu mu mënti doon daal yaa ki nga bëggantee daal seen chiffre yi boo ko seen tur yi boo ko xadatee chiffre bu mu lay jox moom ngay wirde si asbunallah wa ni'mal wakiilu suba gi asbunallah wa ni'mal wakiilu bu fekkee ne téeméer la nga wirde ko téeméer yoon bu fekkee ne 521 nga wirde ko 521 léegi nag guddi gi nag da ngay changé guddi gi doo def asbunallah wa ni'mal wakiilu guddi gi bismillahi rahmaani rahim ngay def si liimu seen tur yi seen isaab bi kon tey lii laa leen indiloon ñu ngi yem fii di leen di daju suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.